loolu mën a jël sax. xëcc ko tuuti. waaw voilà. man xam nga sax man caméra mënuma zoom. même jigéen ñi war a ñëw ah. jigéen ñi bëriwul ñu nekk King Ross nag. jigéen ñi bëriwul ñu nekk King Ross. kii meer boobu buy xëy foofu. non non kii du meer bi. meer bi ëpp ki yaram. meer bi ëpp ki yaram kii gerte gi. xool Xalifa baa ngi ñëw. mooy ki mu bokkal nekk nee na. gisuma ko fan la nekk. xanaa dem na wuti renseignement. waa pompier ñu ngi si. moom ndeysaan tànk bi baaxatul moom bi métti rek jël poids xam naa sori ba kaw aswaa délégué la. jigéen ñi bëriwul ñu si nekk King Ross maire boobu moo ci nekk King Ross ak ku tuuti kee borom mel fa xonq bi. King Ross la nekk saraxule la. léegi naa sëy na ba tas. kii moom dënn bi kawe na de. waaye nan dem jege nu déglu gars yi di wax. wallaay Touba bi gëree lañu wala dem nañu teet ñoom sax yoon nekk si. am na ay tubaab yoo xamante ne manœuvre la comme ñun ñëpp. comme lu seen yoon ñoom gëree bu sa constant kii directeur yi kay moom directeur yi. directeur yi kay du nalaw. directeur yi xam naa bu bees bi lii moom bu la siiree xam naa da nga koy dàq. directeur bi nekk fi. anum dem na. lu tax. directeur bi dafa dem après keroog mu envoyé adjoint am ak yenn tubaab gars yi doon def fii réunion salle de thé léegi ba ñu defee réunion pare tubaab bi wax ba pare gars yi jóg génn dem bàyyi leen foofu. tontuwul leen sax. directeur bi lu tax. tontuwuñu sax directeur adjoint directeur tontuwuñu sax tubaab yi dañ jóg rek dem seen yoon dañ bàyyi ba tubaab bi wax ba pare. waaw gars yi ne pare ngeen waaw ñoom jóg dem seen yoon. mooy directeur. adjoint directeur bi dem na. tontul gars yi ñii. adjoint directeur bi moo yóbbanti adjoint ak yeneen ñetti tubaab. waaw nu ñëw pour def réunion ak gars yi. pour waxtaan. tubaab bi wax ba pare. gars yi leen ew pare ngeen. tubaab bi ni waaw ñoom nu jóg dem. Kabash moo nekk central délégué la moom tamit